dialogue bi dafa échec boko tuddé dialogue national mais boko tuddé dialogue familial nak réussirna parce que man lima japp moy président mo don dajé ak ay aliyou mais lé du dialogue national xam nga monsieur mbay suñu nan dialogue moy ko xamné da ngay né wouté ay xalaat da ngay ndé wouté gisine dafa am ci lu ngeen déggowul koku ngay wo ngeen di dialoguer nga xamné ki yow da nga gisé ni mom mu gisé né yow li nga bëgg mom lé la bëgg ngeen xawa am touti yeen ñaar ay contradiction ngen wara dialogue pour xol kenn ku ci nek loy baye ak loy japp mais président ñamu dajalé fé ñam fa dajalé mok ñom ño boko xalat amul kenn ko xamni opposé nga li président bi bëgg ñému fa dajalé ñan la ñé kañ lañ mësa wuté président Macky Sall xalat wax nga ko conseil constitutionnel mi ngi valider 19 candidats yoyu 17 yépp nénu ñu dikkuñu tay dikkuñu ëlëk parce que date bi ni japp élection du ñi ñokoy définir ñaari candidat yi fa tok moy woné né kenn ñëwul kenn ki moy Amadou Ba mais Amadou Ba ñëwul parce que Amadou Ba moy Macky Sall mi ngi melni nga né Macky Sall ñëw na ci dialogue bi mu woté loolu mu nta nek ki fa tok Macky Sall la Macky Sall mo jox Amadou Ba place am kon Amadou Ba kenn duko limalé buñ jonn mo fa ñëw buñ jonn moy Macky Sall numéro 2 Macky Sall mo tek ñaari candidat Macky Sall mo tek buñ jonn mo tok Amadou Ba bim wote dialog ñaar ñi ñoñew kon kay lima gis tay ben journal bindu ko ne Macky dialog avec Macky lool moy teug Macky Sall mo don dialogue ak fami wam Macky Sall bopom la don dialoguel mais dialogue bi ay tiaxan la dialogue bi ay dor marto la dialogue bi teki wul dara ay naxate la amul ben njeriñ organisation la bo xamne dañu dajé né kay leen ñu wor askan wi wor gi gëna ñaaw ci wor gi ba paré won ko adina yépp mais imam ñom nénañ société civile ñi ngi fa woon ak tamit guide religieux yek chef coutumier yek yoyu japp leen né dialogue réussir na société civile bi tax ñuy wax société civile mom nekk fa ban société civile mo fa nekk ki ñu wax Babacar Ba la xawm mais Babacar Ba demal présidence so fa démé xamni ki nekkul société civile amna sax luñ ko nomé xawma ci conseil xawma lan Babacar Ba ci famille présidentielle bi la bok koku nekul société civile ñun xam nañ ko bu baax xamoon nañ ko demb gis na mu daan défé gis nañ ko tay xam nañ né mom dañ ko indi pour mu cacher jeu bi nga xamné ci la société civile vrai bi nek motax mom ñu jël ko indi ko moy lima wax ci candidat yi rek mi ngi melni nga né Amadou Ba ñew na buñ jonn ñew na Babacar Ba non la mel ci ñom Babacar Ba amul ben justiciable bu muy défendre amul mom état lay défendre mom gouvernement sax lay défendre waxuma état dama jour mom gouvernement bi lay défendre suba ak ngone goudi ak beccëk bu ñuy tej nit ñi ñi ñu di len ray ñi ñu di len torturer ci kasso yi doko ci deg waye nak lepp lu état bi woté ngir di nasaxal ak di jaay doolé ak di torturer nit ñi ma nga ci biir complot bi ci la bokk bu le chef coutumier mais chef coutumier moy lan chef coutumier ci nguur gi lañ bokk ñoñu duñ contre état ñoñu ak Macky Sall ñoo mësa bokk xalat moy grand serigne de dakar grand serigne de dakar ay jarafé ak yoy ñoñu kenn ñëmé wu ci wuté ak Macky Sall xalat ni ngi leen di gis nonu ak tol gure yi gogu ñu sol ni kenn ñëmé wu ci Macky Sall wax nga wax contraire limu wax koku nan ngay dialogue ak mom ñoñu bu leen Macky Sall ne won suba lay def élection ñu nako bismillah sune deewon la koy def ñu nako bismillah koku noy jalaké mo c'est dire amul kenn ku fa dajé ko xamné dafa contradictoire ak Macky Sall Macky fami wam la wo di dialogué ak ñom ñu nan ko togal bam neex la ñun bëggu ñu nga dem waaw ñom ñoo bëggul mu dem parce que xeyna ñom seen affaire nga bax ci ñom waaye ñun ñiko joxon mandat bi ne ko 2 ans boko togué demal doyal nañ ci sekk comme mom ni mu waxé na doyal na ci sekk xam wax jox sax dafa upp en tant que président de la république ñu fa la nga nan askane man sax doyal na ci sekk seen mbiri ñun ñoko gëna doyal ñun tamit doyal nañ sekk su yakamte ben pour dem yakamti nañ fukk pour mu dem ngelawal jam mais dal nañ xamne dialogue ba ñafa dajé ci ay tiaxan kep lañ nekkon dara lu engager réew mi waxuñu ko fa dara luy jëriñ ëllugu réew mi waxuñu ko fa ludul organiser ak wor go xamne fokk nat ci kaweñay jigi nako parce que xagn gi nu xagn askan wi pour mu tan batam 25 février 2024 askan wi yag tok diko xaar diko yakaliku ba yeksi ñu ne len naxé mbay ba paré dajalé sañ sa ba jek tok suñ kanam di ñu mbeulé señ bi pour man li yabaté la du dialogu dara dialogue familial la buñ dajé di ñu wone ño len wat ñun ño len wor ño tay waaw tay la parce que yena yor nguur
ay day jeex de bu sobe yalla 2 avril ak 2 mai ak 2 juin ci yam day jeex te di ngeen ko reccu deg nañ ci bir cadeau yi nga xamantene ki di njitim rew mi yëkëti nako nak say suné dañu sétlu ay cadeau du mengo nak te amna lu mu waxon ba muy janok taxal xibaar ya ba mu ñëwé ci dialogue ba nu mu waxé xawa metti lool muy discours bu dëgër lool da di né ko xamantene ñëwo dialogue ya xam sen lolou sa problème la way dialogue bi dinañ ko doxal du man ngeen ko defal sen bop ngeen ko def imam si kilifa nak lolou sentu nañ ko Macky Sall du nitu dialogue Macky Sall xamul dialogue Macky Sall day soxla ben affaire diko jallale wola nga ñew jappale ko ci pour mu jall xam nga dialogue un homme de dialogue koku day nek nit ko xamne daf lay accepter d'abord manam koku dalay meuna nangul sa xalaat nga wax sa xalaat mu bolé xalaatam di peser mais Macky Sall dalay wo pré imposer né li moy am mais xolal ci biir jotaay bi yow tambalé go ñi nga wo né len kay len ñu xalaat ci date bi nu mi démé ba pare ubi jotaay bi né len mais nak attention date bi man kessé ma am droit japp date bi wa légui ñom luñ fay def ay en plus gis na espèce avocat bobu la soi disant avocat Mel Hadj Diouf waaw nan ko nan ko loi d'amnistie bi d'accorduma ci nangam nangam bim jelaté lan la ko wax non man may président de la république amna ci yo xamné man makoy jëlal sama bop kon loy dialogue yow xam nga li yow soxlo wo ci xalaatu kenn en tant que président de la république dang koy def légui après nga né ka len ñu dialogue ñu xalaat Macky Sall du nit kuy dialogue ñafa dem ñoko gëna xam ñafa dem demuñu pour jox Macky Sall xalaatam dañ fa dem pour won kané ko président ñongi ni xam nga amna ño xam duñu bëgg gis leen ma amna ño xam na togo ak président jaral na leen ñak julli togo ak président jaral na leen ñak lek togo ak président jaral na leen ñak nan même buñ fa dul jëré dara ay complexe lañu bu leen président wowon kiri koro buñ doon lepp pass sax wallahi dañuy lepp pass dem tok na leen président gis rek bañu gis na leen ñu dem te duñ fa jëlé dara lolu nak serigne bi amna ñu ko dépasser motax ku nangu ci nax yi ñu di la ci duggal sa affaire la ay imam deg nañ tam ci bir cadre yo xamantene jëb na fofu ci dialogue bi muy ño xamantene dañu ne ñom ay kilifa diine lañ diine bi lañ fay démé mais set lañ fa yenn discours yo xamantene imam doyna war lool biñ ci gëna ragné muy discours bi nga xamantene ki di Ahmed Khalifa Niass def nako imam discours bobu nga xamné ki di Ahmed Khalifa Niass def nako fofu ci dialogue ba xamou doon discours bo xamantene ñen ni sénégalais yi rafetlu wuñu ko imam discours discours bu ñaaw discours Ahmed Khalifa Niass musul rafet waye tay la yees dana ci ñew ni mi fowé alcorane ci mais ma léral tamit ne sirtu lolu si mais ma léral ne téwul ci touru diiné parce que gis na sax ñuy gam gamlé nan église bi limu wax ak li wa diiné l'islam wax non ñe ñafa dem waxaluñ diiné dé Ahmed Khalifa demalul kaddu diiné kaddu bopam la démé mais yorul kaddu diine ji amul sax makam bob même docteur Abdoulaye Lam kaddu jamaatu ibadur rahman la waxe mais waxulul julit di de khalaatu ibadu yi la wax ñom la engagé wul ben julit di amuñu kaddu ca dialogue ba demuñu fa ñafa dem sen bop leen fa yobbu ñafa dem ci seeni kurel lañu demé ku fa dem ci tariika ci sa turu tariika mba sa turu fami nga fa dem demo sax ci sa turu tariika sa turu fami nga dem ku fa dem ci turu mouvement sa turu mouvement nga dem waye l'islam mom kecet len ko ci sen dialogue familial bi amu fa kaddu Ahmed Khalifa ak nam fa saboter alcorane ci bokkom lako fa ay alcorane diko utiliser yabate contexte bu ko arranger rek lako utiliser te xam nga mom li tax mu graw mu don lu doy wara si motax gis nga nit bu yakko rek yakuna xolal misal bi mu joxe bu muy ubi kaddu gi dafa ni neena day joxe misal ci julli de mu bëgg lay li président def dak élection yi ba paré mu né dafa wëg président reprendre rat au lieu 19 candidats yi dé mu né nañ effacer 19 yi pour ñu commencer wat à zéro néna da koy misal ci julli waye gis nga yalla bu jubalul sa lamagne manam yow bo jubul c'est lepp la yalla di dëngal mu né waaw misal bi may joxé moy julli lan mo koy def ñu né ndox mu né légui ñu julli nañ ba am ñenté rak ba paré far ñu ngelawal neena biñu ngelawale julli gi yakuna legi nak ñu ne ndox amul dañuy tim legi ñu ne dañuy tim te yeggali julli gi mu ne dedet comme ngelawal amna njappli tojna julli gi yakuna manam dañuy japp waat julli waat a zero lo lim ci jublu moy candidat yi
dañ ko wara effacer defat parrainage tanat ay candidat à zéro parce que néna imam bi ngelawal na julli gi yakuna manako yow wax nga lu uppuli yow ku tolni président tok organiser ay élection nga jël limu organiser jité ko nga mengalé ko ku doon julli ngelawal c'est-à-dire est-ce que exemple bobu sax rafet na nga diko jël exemple ci am jitu rew nan dañu julli ngelawal julli ga tok ñap mo tok dañuy commencer wat julli gi a zéro manako kan mo ngelawal c'est-à-dire pour nga gis misal yimi jël sax ni mu grawé mu joggé ci nak defati lu gëna graw jël alcorane yalla ji diko mengalé ak doomi ablaye wad ci abdou karim wad ban lien la amak li sunu borom di wax wa ghillin min yahmumin la baridin wala karimin ban lien la am mu deggu ñu nan karim wad alcorane amna batu karim mu jël wax joju xam nga suñu borom num doon misal lolou dama yakane bu ko karim wad degge sax wax ko lu bon suñu borom dafa ni safara nañ fay duggal xéti metit yañu len di tek neena senuk lek ak senuk nan day tang jeur ba paré neena lañuy tuddé ker kerga manam xam nga fi da ngay tangor dem ci soufu ker nga tok fa sunu borom neena ker gi moy gëna tang safara manam da ngay seen ni takandeer nga defena ker la nga tok ci ker ga mo gëna tang safara ker gogul sunu borom di wax nak ni dara seddu fa neena safara dara seddu fa daraay teranga amu fa manam seddu boku fa tedd nga amu fa manam toroxtangi rek moy am c'est-à-dire kon mom ayé bobu la jël soti ko karim wat manam mom yobunako safara ci gatal ñaarel bi ci dess budé misal bi la jël la baridin wala karimin kay ayé bi dafa leer ci néna karim bokul la baridin wala karim manam karim amu fi c'est-à-dire kon du bok ci élection wayé sax ak li gëna yees rek li ayé bi di tékki ak fim ko duggal jotté wul dara wayé lan motax mu duggal ko fa pour neexal président de la république mo ne day mab des de bah radiyallahu anhu waxon nako de neena yeen ni ñi tuddé doomi soxna bayi len di wëlbeuti aya yalla ak hadithu yonenti bi diko firé nu neex bur ngir neexolé ko bur te loolu la amé khalifa di def na bayi alquran jimi fowé na bayi diina yalla jimi fowé alquran du ay tiaxan heure bu taxawé président di daggi aya di wax lu ko neex te teggu ko fen bu beugé politique na politique bu neexal président ne neexal président ni la defone ba team fi ablaye wad nan ko yow do nit la dene ko waxal astaghfirullah